yalwaan waaye yónneen du xaar waaye yónneen du yalwaan waaye yónneen du xaar bëgg nga ku def nga ko waay nee naa la dalal sa xel bëgg gi nga ko bëgg doy na texe tagg gi nga ko taggee doy nay pexe Mamadou Abdallah taw sa xeet maami Seex Musayna billah bëgg gi nga ko bëgg doy na texe tagg gi nga ko taggee doy nay pexe Mamadou Abdallah taw sa xeet janta ngi nii buy leeral sa xel ci bëgg taaxa ñi lay texe Ibnu Abdallah sa xeet moo ne ko ma way genn wàllu way ma def la waay ngay aji texe Mamadou Abdallah waaw waaw nit ku ne war naa nëbb moom ay mayam di xam le Mustafa li ay mayam Mamadou Abdallah taw sa xeet nit ku ne dafa war a nëbb mayam di xam le Mustafa li ay mayam Abdallah sa xeet adadal si buri buram mi am Allahu latifun gis naa xikam mooy aji ñeewantal ji sa xeet leer na ma leer na ma leer na ma leer na ma saa su may maan bind ci moom sama xaalit ma bi julli ci moom doomi Abdallah sa xeet leer na ma leer na ma leer na ma leer na ma saa su may maan bind ci moom sama pilim bee julli ci moom Ibnu Abdallah sa xeet la way ji la kañ ji la ji la màggale dem na ba saa bu ma tuddee turam mel ni maa ngi Medina lii du xërëm doomi Abdallah sa xeet leesal bi seen leen dem na ba saa bu ma tuddee turam mel ni maa ngi Medina lii du xërëm Ibnu Abdallah sa xeet sama waa ji may way fajar gu ne ko mu yónnee may leer ba fu ma xool ngir ya daal di leer Ibnu Abdallah sa xeet xayru xalqullah Seydina Muhammad booy wax ay waxam sa xol day leer sa bos day xaajam Ibnu Abdallah àdduna xam ngeen li may wax Seydina Muhammad booy wax ay waxam sa xol day leer sa bos day xaajam xajame waaw sa adadal si bëri turam mi am Allahu latifun gis naa xikam mooy aji ñëwantal gis sa xeet ma soppal Mustafa Seydina Muhammad booy wax ay waxam sa xol day leer sa bos day xaajam doomi Abdallah sa xeet ku ma soppal yonent bi jógal taxaw te naan sat bu maa ngi nii ngay mayal yonent waa yor na bee ko yor waayu nabi du torox sat bu maa ngi nii ngay mayal yonent bu gëstoo sañ sel bara feet fekk ma jàng yaa sat bu
barkeeloo ci waaja soldaar yéen a bëgg Rasulallah way wi maa lay way yaa ko moom waaja du ma denc la way ndax way wi maa lay way ay gërëm taxul way wi ma lay ay gërëm taxul way wi ma lay way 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 ay gërëm taxul way yi ma way ibbe ko sama xol de moo la may dafa biir xayrul anbiyaa